xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Birahim Seck di ancien dirigeant kuréel gi ñu daal di dippee Forum Civil yëkkati na ay kàddu daal di laajte régime bu bees bi lu sabab ba tey ñu daal di bàyyi kii di Aliou Sall muy dox nu ko neexee ci réewu Sénégal ginnaaw scandale bu mu fi amaloon te muy scandale Petrosen bi te ñu ciy tudd moom Macky Sall ak kii di Frank Timis kii di Ibrahima Seck ne lu leer ba am moom mooy que ne société sénégalaise bi ñu dippee Petrotim te Aliou Sall di rakk président Macky Sall moomoon ko warut woon a daal di bénéficier ci blogu pétrole bi ñu dippee Kayar ak blogu pétrole bi ñu dippee Saint-Louis ndax ne buñ sukkandikoo ci code pétrolier bu réewu Sénégal ci article 8 alinéa 1 bu loi numéro 98/05 di 18 juin 1998 ne foofee dañoo daal di wax que ne pour nga daal di am akub bloc pétrolier ci réewu Sénégal faaw nga am akub titre minier d'hydrocarbure waaye tamit faaw nga am akub contrat buy firndeel que ne am nga capacité technique ak financier yu mën a daal di may nga mën a amal ay opération pétrolier ci réewu Sénégal nee nag li ni mel lu leer ba am moom mooy que ne Petrotim di akub entreprise bi nga xam ne Aliou Sall moom moo ko sampoon ci réewu Sénégal amu ko woon waaye ne li ni mel teewul woon ñu daal di jël ñaari bloc pétrolier yi nga xam ne Sénégal moom moo ko daal di moom daal di koy jébbal kii di Aliou Sall jaarale ko ci entreprise am bi ñu dippee Petrotim en complicité ak président bu fi nekkoon te muy président Macky Sall ndax ne kookee moom moo bind akub décret présidentiel daal di koy jox ñaari bloc de pétrole yooyee nee nag ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi la Aliou Sall jëloon 90% yu mu amoon ci blogu Kayar ak bu mu amoon ci blogu Saint-Louis daal di koy jébbal Timis Corporation di entreprise bi nga xam ne akub homme d'affaires boo xam ne bandi la te muy Frank Timis moom moo ko moomoon nee nag kookee di Frank Timis ginnaaw ba mu dalee ci deal boobee xaaru ndax dafa daal di jël tamit moom lu tolloog 60% ci lu mu amoon ci blogu Kayar ak blogu Saint-Louis daal di koy jébbal la entreprise bi ñu dippee Cosmos Energy waaye tamit ne Frank Timis yemul woon si li ni mel kese ndax dafa jëloon 30% yu desoon ci paaram bi daal di koy jaay BP Energy nee nag li ni mel régime bu bees bi dañ ko war a ibbiwaat daal di koy teg ci table bi ndax ne même bu fekkee ne ci code pétrolier 1998 lañ sukkandiku woon daal di jébbal kii di Aliou Sall blogu Kayar ak blogu Saint-Louis ne niñ ko jébbalee woon tegut woon ci dëgg teguwul woon ci yoon nee nag lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi dañoo war a daal di ibbi dossier boobee ñu amal ay enquête indi ay leeral jëmale ko ci scandale boobee nga xam ne scandale dootu ko gën a rëy ci réewu Sénégal ne li ni mel daal dinay sabab réewu Sénégal moo ngi pétrole waaye ba tey nu mu ci waroon a daal di amee xaalis amu ci xaajaatu xaaj bi sàkkutee fii ni mel la Birahim Seck daal di am jëmale ko ci autorité yi bees yu ñu daal di tabb ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.